kon ñu déglu Serigne Kosso mi yor kàddu Cheikh Mouhamadul Mountakha bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi fi teew yëpp maa ngi nuyoo bu baax di ziar nuyoo boobu nag ak ziar bi maa ngi koy tàmbalee ci sama kilifa yii toog sëriñ Abdou Samad nekk ci bopp bi sëriñ bi boole nu ngir ñu ànd ñëw ci jataay bii maa ngi ciy teg sëriñ Hamsatu mi nga xam ne moom moo woote bis bii donga yu baax yi wuy si ko ci liggéey bii maa ngi koy nuyu bu baax di ko siyaare bu baax di ko ndokkeel bu baax di ko jaajëfal bu baax di jaajëfal donga yépp ci liggéey bi wax ji du mën a gudd xam naa sëriñ Abdou Samad jàpp na ne moom sëriñ bi daf noo boole ngir ñu ànd teewal ko waaye man dama jàpp ne sëriñ bi daf ma booleeg moom ngir ma sant ko kon man ab santam rekk laa dafa tolloog nag mën naa ko ubbil rekk ay kàddu ngir sant ak jaajëfal ni ma ko waxee léegi ndax liggéey bi dafa rëy lool ndax ku ne xam na ne xaside yi mooy alali murid yi xaside yi mooy seen cër ndax koo xam ne amoo lu dul sëriñ Touba te sëriñ Touba xaside yi mooy aw sasam ci lislaam fi la fekk lépp fekk fi alquran def ci lim ci war a def lépp ba mat sëkk fekk fi weeru koor def ci lim ci war a def ba mat sëkk fekk fi aj Makka yàlla wàcce ko ngir kaaba gi moo ko daan siyaare si fekk fi lépp luy lu baax lépp luy lu baax sëriñ bi daf koo boob te ñu yàgg dem ci àll bi di boob xam nañ luy boob mooy bàyyi woo dara lépp nga yóbbaale loolu sëriñ Tuubaa def ci lislaam waaye teewul nag bi mu jógee ba tàbbi nag ci ab liggéey gis na ne nag xasida yi mooy cëram yàlla ubbil ko ci bunt yàpp mu dox ci doxeen wu rafet dox ci doxeen wu leer am xam bu leer may gu leer wilaaya gu leer goo xam ne ñëpp teg nañ seen bët ma ne sa ca bañ a sori nag ndax sëñ Ahmadou noppal nañ ci ñëpp ci li mu faram fànce léegi ci wàllu xasida yi dëgg la xasida yemul fenn ak baaxam ab yaatoom ak mayam yemul fenn waaye teewul nag li nga xam ne moom la ci sëñ Ahmadou faram fàcce ñun ñëpp mën nañ cee dimbandiku bu baax a baax am na lu ci sëriñ Jiili faram fàcce am na lu ci sëriñ Aliou faram fàcce ba tax na loolu bu ñu ko déggee bu baax mën nañ koo def ab yóbbal lu am solo la du conférence ndax ñi fi nekk ñëpp yàlla def na njabootu xasida lañ ci xasida la ñuy yëngatu kenn ku nekk am nga ci sa may bopp am nga ci sa cëru bopp am nga ci sa sosu bopp wala dooñal sa bopp kon nag loolu duñ ci mën nañ caa bañ a sori dañuy dellu siwaat rek ci li sëñ Muntaxa daan wax rek amuñu lu ëpp xasida yi na ci ñëpp góorgóorlu na ci ñëpp taxaw nii nga xam ne noonu la ci sëñ Amsatu taxawee soññ ci mboolem taalibe yi ànd ceeg ñoom di leen ci tàggat te di leen ci soññ ba ci bitim réew nga xam ne dama leen fay faral di nekkal fépp foo xam ne njabootu xasida nga fa
loxoom a nga ca kàddoom a nga ca jëfam a nga ca kon sëñ Amsatu maa ngi lay yegge kàddu yi dégg naa sëñ Aliou wax ne yaa ngi sant sëñ Muntaxa waaye maa ngi lay yegge ne sëñ Muntaxa la gën a sant sëñ Muntaxa gërëm na la sant na la am na mbégte lool ci yow te tàmbaliwul tey jiitu woon na ay fan yu bari ay at yu bari ndax toogal na fii boppam ñu wax ko ci xasida yi mu ne xasida yi mooy lépp nekk leen ci rek nekk leen ci rek nekk leen ci rek kon nag nekk leen ci googee mu waxoon samay kàddu ci foofu rek lay jëm nanu ci nekk nanu ci góorgóorlu nanu ci taxaw sunu kem kàttan bu ñu ko defee itam soññee boobu mënuy soññ ci loolu soññi wuñu ngir boppam soññi wuñu ngir sëriñ bi lam cee am na ko ca ba noppi waaye ngir nun nu jariñu moo tax ma dinu soññ kon nanu soññ ko bu baax te góorgóorlu te taxaw ci sunu kem kàttan bu ñu ko defee itam dana am solo lool sëriñ bi boo xoolee xasida yi da nga gis ne xasida njëriñul kese la ma waxoon ne ical masiriya saa jawfal fara jawfal fara mag ñi dañoo wax ne aw rab la woo xam ne wépp rënd wépp ndawal bu ñuy soxla ci doomu aadama ci lu doomu aadama yi soxla boo demee da nga ko fekk jawfal fara loolu noonu la xasida mel ginnaaw booba demee da nga koy fekk zikrun wa shukrun ni ko si xam waxe léegi da nga fa fekk istixfaar yu doy da nga fa fekk duwaa yu doy da nga fa fekk lépp loo bi doy da nga fekk sax mu dem bay tinu murid yi di tinu murid yi di leen layal doon seen avocat kon ñun amuñu lu dul xasida moo lépp àddina xasida yi jóg moo gën ci ñun am na benn bayit rek danaa ci ñëw laaj sëñ Ahmad xam naa bu benee ne dana ci taxaw tuuti qasaa'idi yi faaqat shuyuuxa tarbiya wa kulla xayrin laa bëgg ñu jàngat ko lu mu doon fu mu tàmbalee fu mu yem loolu bëgg naa sëñ Ahmadu jàmbat ko boo ëllëgee wa shuyuuxa tarqiya loolu daf nuy rassuré daf nuy day sut kaaraange la te day lu leer loo xam ne mën nañ cee dimbali ko ñun ñëpp sëñ Ahmad bëgg naa bu ëllëgee nga ñëw ci kulla xayrin wa shuyuuqa tarqiya faaxat shuyuuqa tarbiya muy watu boppam wa faaxat shuyuuqa tarqiya muy waxi boppam waaye wa kulla xayrin laa bëgg ñu jàngat ko bu baax bu ëllëgee nañ ko seetlu ñun ñëpp bu baax a baax maa ngi siyaar ñëpp di jetlu si santu sëñ Muntaxa ci sëñ Amsatu mu jaar ci sëñ Abdou Samad ñu ñëw teewal ko fii ngir ak fi mu toll ci ay at ak tële waaye xam ngeen toog na fi ba tey te tey jii la ko gën a bëgg ndax xol du màggat waaye yéen a jum ci am te mënu ko moo tax mu ne nañ ñëw teewal ko ma nekk ci gannaaw sëñ Abdou Samad di ko santu ci jataay bii di nuyu mboolem kilifa yi ma fekk di nuyu mboolem dongo yi di leen sant bu baax di leen gërëm bu baax di ñaan yàlla say am sa tudd yàgg yàlla na nga ko yàgg def yàlla na nga ko def ba doyal ànd ak sa kilifa yii fi nekk njabootu sëñ Tuubaa gépp yàlla nañ fi bokk yàgg yàlla dëgëral seen taxawaay yàlla na yàggal seen taxawaay